ما أقل وأفاد، ومن لم ينتفع باللحظ لم ينتفع بالحفظ. والحمد لله رب العالمين، وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ومما أوصى به أستاذ الأستاذ بن أحمد بن أبي بكر بدوم أحمد دوم أبي بكر رضي الله تعالى عنهم. gërëmal yàlla na wàcc ci moom ak ñoom. بعض تلامذته wax na leen ci taalubeem عندما عزم على المسير: tàng ba nga xamee ni bëgg naa dem teqalikoo ak moom. أيها المريد، mu ni ko yow taalube bi, إذا قدمت على بلدة boo yeggee ci place فاثبت على إرادتك nga sax ci sa nammeel ci sa bëgg-bëgg. والثبات عليها أن لا تتخذ خلا إلا خليلا يدلك على ربك. li nga ciy saxe nag mooy bul jël mukk xarit boo xam ni budul xarit boo xam ni dalay tegtal jëmale ci sa borom. عالم القلب وعالم اللسان، nga xam ni am na xam-xam ci xelam, am na xam-xam ci làmmiñam. تستعين به على أمر دينك، kooku it nga jël ko xarit pour dimbandikoo ko ci sa diine. لكن اجعل مخالطتك له waaye na nga def kat sa jaxasoo kookale it تشرب بالدواء، li ngay naane garab rek ay comprimé. فإن الدواء لا يشرب إلا على قدر زوال العلة. ndax garab na la wóor ni da nga koy naan rek pour dayalub loo xam ni dana fil jàngoro ja mu dañ. bu jeexee soxlaatul nga di ko naan. اجعل لنفسك حينا تخلو فيه مع ربك، da nga defal sa bopp waxtu boo xam ni da nga koy wéete ak sa borom. تحاسب نفسك في تلك الخلوة. te wéetaay boobee nga di ca régler sa bopp. فإن وجدت خيرا حمدت الله، boo fekkee régler sa bopp nag fekk lu baax nga jëf nga sant sa borom bu baax. إن وجدت غير ذلك تبت وعاتبت نفسك. boo fekkee leneen lu juyoob lu baax nga tuub loolu ca it nga yedd sa bakkan bu baax a baax. وضيقت عليها، nga xatal nag sa bakkan na nga ko tiisal. إن من ضيق على النفس neex bakkan boo ko xatalee وسعت عليه، dana la yaatalal. ومن وسع عليها boo yaatalalee bakkan bi boyal ko ضيقت عليه، da lay xatalal yow. لأنها كالدابة ndax moom bakkan na la wóor ni mi ngi mel ni daab التي تراض. boo xam ni dañ koy war a tàggat. ما ترى أنك ne gisuloo ni yow إذا ضيقت عليها boo xatalee daaba bi بالحكمة والزمام tarka ak laab والضرب والجوع ak dóor ak jami dëggal ak di ko xiifal لانت وانقادت إلى مرادك، dana nooy ommatu jëm ci sa bëgg-bëgg. وجدت منها السير الفسيح. da nga ca daal di gis dox bu neex bu yaatu. وإذا تركتها boo ko bàyyee nag في مراتعها muy sàmm rek liberté ci àll bi, تتفسح muy yaatu ci àll bi حتى سمنت ba suur lool. ركبتها nga daal di ñëw war ko noonu. من غير حكمة ولا زمام، war ko woo laaboo اركضت بك day daw ak yow. وألقتك عن ظهرها sànni la wàcc la nga wàcc ginnaawam. ميتا ngay ku dee أو معطوبا mbaa mu gaañ la أو dambaat سالما. mbaa nga mucc waaye dina métti. فاعلم أنه لا يأتيك الخير والشر إلا من جانبها. na la wóor ni aw yu ak ay dara du la ci dal lu dul mu jóge ci sa bakkan. فلا تقدر عليها إلا بترك مألوفاتها doo ko mën a jekku mukk nag ndareeg du da nga ko tere la mu miin حتى تطمئن. ba mu dal. فإن اطمأنت bu dalee nag تجلت دوائر الربوبية dana daal di feeñu fés wootey rabubiyati buur gi من حضرة الألوهية، jóge ci teewaayu nguur ga yàlla. قائلة: أيتها النفس المطمئنة di la wax nag yow bakkan bi nga xam ni dal nga jëm ci yàlla. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. dellul jëm ci sa borom di gërëm di ku ñu gërëmal. وليواظب على قوله تعالى: kooku it na saxoo di wax aaya bi yàlla wax ci alquran: فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا. falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. gis na ne ba nga xamee ni borom bi feeñu na ak nguuram fooraangeem ja'alahu def na jabalu Tuuri Sinaa dakkan muy pënd. يقول ذلك بعدد الحرفي nee nga wax loolu ci limub xarf yi 20. عازما ñaar fukk ak ñaar. عازما ناويا اندكاك طود النفس. nga fas ca yéene dogu ca pour tawdi nafsi jabalu bakkan doj wi nga xam ni moo tiim sa bakkan di ko def loolu bon nga fas ca yéene pour
mu def ko pënd. واعلم أن الوقت لا يصفو لك حتى تتشرد لله. mu ne la wóor ni waxtu bi du teey mukk ci yow ndarek du dangaa futtikul yàlla. كل التشريد futtiku bu ne. لأنه غيور ولا يقبل العبد ما دامت فيه رائحة الأغيار. yàlla ku fiir la ca du nungu jaam bi mukk feek mi ngi ci xolam mu di ci boole ñeneen ñu dul yàlla. ولا يتمكن ذلك إلا بعد مجالسة أبناء الدنيا. neeta loolu du mën a sax ci yow ndarek du dangaa bàyyi bañ a di toog ak doomi adduna yi. وهم الذين يقيمون الصلاة. waa adduna yi mu lay wax kat mooy ñii mu lay melalal mooy ñi nga xam ne dañuy saxal julli. ويؤتون الزكاة. di génne it asaka. ويصومون رمضان. warit weeru koor. ويحجون البيت. di aji it Makka. وعندهم علم العين. nañu xam-xamu farata bi tegu ci jëmm ju nekk fardul ayn. علم المعاملات. am nañu it xam-xamu jëfante ak nit ñi ci jaay ak jënd ak yi ci des. وأما غير هؤلاء ففراعنية. mais ñooñu la lay wattuloo kat waaye ñu dul ñooñu sax ñooñu waxu leen ñooñu fa ay firawna lañu. يتعين الفرار منهم. war na farata la ñu daw leen. إن كانت لك بنفسك حاجة. dagam am nga benn aajo ci sa bopp. فقد أشار تعالى إلى الطوائف الثلاث. ni yàlla wan junj na ñetti kuréel yooyu. بقوله ci waxam ja. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. wax na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko muñal pina sa bakkan ànd ak ña nga xam ne dañuy ñaan di topp seen borom ci suba ak ngoon. يريدون وجهه ولا يريدون وجهه. ñu ci dara lu dul bakkan bànneexub yàlla bëgg-bëgg. وهم الصالحون. ñooñu ñu baax ñi. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. Muhammad bul walbat ci sa bët jële ko ci ñooñu jëme ko ci ñoo xam ne dañuy wane xayaatu dunya dundub àdduna. ولا تطع من أغفلنا قلبه. bul nangul ka nga xam ni sàggan loo nanu xelam mu fàtte. عن ذكرنا واتبع هواه. mu fàtte sunu tudd topp bànnee xam rek compagnie Abu Jahl. وهم الفاسقون. ñooñu ñooy saay-saay yi. واعلم أنك لا تقدر على التجريد. mais na la wóor ni doo man mukk futtiku. إلا بقيد النفس. dara du dangaa tënk bakkan bi. بقيد الشريعة. di tënku sharia ay yoon. وغلها بأغلال الحقيقة. jénge ko it jéngi xaqiqa. ولا يتوصل إلى ذلك إلا بقطع المواد الخبيثة. mais nag doo mën a yegg ci loolu mukk ndare du dangaa dog wat ommati yu bon. وشرها مادة العين. li ci yées nag mooy bosu bët. هي رسول البدن. bët mooy ndawal yaram. mooy ndawal sa yaram. وما أتت به من خير رسخ. loo xam ni bët indil na la ko ciw yu dana sax. وما أتت به من شر رسخ. li mu indi ciw ayit mu sax. لأن البصر أنواع البصيرة. لأن عنوان البصيرة. ngir bët moo di adresse xet. وإذا انتهى بأنوار التفكر. mais bu yeggee ci leeri xalaat. والتدبر. ak rifet. أبصرت الحقائق الملكوتية. dana gis piiri malakut. فإذا انتهى بظلمات النظر. fekkee ni dafa yegg ci lëndamaay seet nag gis. أظلمت وتوحشت. kon dana daal di lëndam wéet. فإذا تزايدت الظلمات. mais bu lëndam yi dolli koo nag teglante. انطمست والعياذ بالله maasaloo gumbo yàlla na nu yàlla musal ci loolu. تعالى من ذلك. ci loolu. ومن غلبته عينه. boo xam ni sa bët gañe na la not la. من النظر. ci xool. أو نفسه من الفكر. عن الفكر. ak sa mbaa sa bakkan gañe la ci xalaat ñàkk xalaat. فليكثر من قوله تعالى. darabam nee na ngay bari di wax di aaya alquran bii mu lay wax. الله نور السماوات والأرض مثل نوره. allahu nuuru samaawaati wal ardi mathalu nuurihi. إلى بيوت. ba yegg ci بيوتا أذن الله أن ترفع. ba yegg ci buyutin adina allahu an turfa. kooku alquran la. ومن غلبت عليه شهوة النكاح. boo xam ni nag bànneexu sëy dalaa gañe. فليكثر من قراءة والسماء والطارق. ngay bari di jàng wa samaa'i wa taariqi. إلى قادرون. ba ci ne ba yegg ci la qaadirun. يقول ذلك كلما خطر له ذلك. boo ko xalaatee mu bëgg laa gañe rek waxal aaya boobu. عند النوم.
ak booy bëgg a nelaw. ومن غلب عليه حب الدنيا boo xam ne nag bëgg àddina dalaa not